Birame Guissé ay Samba Boy ñoom ñoo ko dogale ci bërëbu liggéeyukaayam yóbbu ko ba fa sori lool faat bakkanam ñenn ñi sax wax ni dañ koo dóor ba damante ko ci ay anam yu yéeme te doy waar lool. ci ren ji mu toll ci ñetti at ba tey xamaguñ ñan ñoo ko def ak fan la leen asamaan si di tiim seeni mbokk jaaxle lool nekk ci naqar di ko jooy noppeeguñ ñu rayaat seen beneen doom buy wëj turu Mamadou Guissé. loolu moo tax tey ji ñu ñëw fi nga xam ni moo di Mbàkke quartier bi ñu naan jàmm gën ngir waxtaan ak njabootu ñi nga xam ni ñoo di Mamadou ak Birame Guissé ñu wax mbir mi naka la demee faat gi nga xam ne faat nañ ko seen frère bii di Birame Guissé ci anam yu yéeme te doy waar lool. ñu wax ñetti at a ngi nii ba tey identifié wuñ ñi def ñaawteef bu ni mel loolu yi dañu dékk micro ki nga xam ne moo di woy turu Mariama Guissé mu di rakkam mu wax ñu mbir mi naka la demee ak lan la xam ci boobu la mbir. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di ziar mbaa yéen ñëpp a ngi si jàmm baax ñun nag dañoo am naqar te ku ñu xool sax xam ne suñ kanam ñoom dañoo fees jàll ak naqar te lu fees si xool rek day feeñ si kanam ñun dañoo sonn ñun ay jeunesse lañ jeunesse bi amuñ nag Mbàkke amul géej amuñu dex amuñu usine ñun moto rek la gone yu góor yi mën a liggéey mun ñoo liggéey leneen ndax parce que fii boo fi doon liggéey mécanicien man ngaa xëy suba ba ngoon doo wàccaale 100 francs. waaw Birame Guissé ay 18h yooyu noonu la gont 18h la gont 21h këram la ko daan fekk mu tëdd si njabootam du tux du naan du gens yu gone yu góor yi nekku si di liggéey jaamu yàlla la xam nit ñi nag ba mu toogee ba ay 22h 23h ñu jàpp ne Birame moom kon dafa dem Tiwaawoon pour ci anniversaire maam da baax bi ñu ne Birame dafa dem Tiwaawoon ñu ne non non Birame bu doon dem dina woote woo yaayam ne ko maa ngi dem gont Elton lay taxaw léegi ka ko yóbbu Elton la ko fekk ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma Daaru Saw Birame Guissé ak fi ñu ko reyee camp bi mu tudd sax 20 kilomètres xam nga ne loolu c'est impossible pour ñu xam ko loolu mënta nekk mu ñoom war nañ kaa mën a xam camp Daaru Saw loolu war naa mën a leer 3 ans 2023 ñu rey Birame Guissé ñu koy jooy përeeguñ 2026 ñu rey Mamadou Guissé di rakkam te ñun ñëpp ñoo bokk benn baay dafa metti Birame ki ko rey client la ndax parce que da kaa safoon ne ko yóbbu ma Daaru Saw bi mu ko yóbboo Daaru Saw mi ngi yor benn xaal boot benn saak nekk te saak boobu moom mu boot kuur moo ne si biir te Birame Guissé xamu si dara moom léegi bi ñu demee ba Daaru Saw lañ ko jëf-jëf ñu ñaaw jooju te dafa metti ndax parce que moom mi ngi am ñeenti doom. bu ngeen koy wër police moom moo leen woote signalé leen ko wala yéen ñi dem ba yam ci. waaw biñ koy wër Birame wër nañ ko guddi presque ba set ñun avant ñu ci xam dara 14h jot na ñun avant ñu famem avant ñuy xam dara 14h jot na ñu ne benn sëriñu daara moom la ay dongam ne ko am na kuñ gis fee muy nelaw waaye daa takk deret léegi ñu ñëw foofu daal ne kon daa takk deret bu leen fa demaat bàyyi leen man ma dem fa bi mu xoolee gis na kii kat moom ñàkk na ba kanam si la wootee police ñu jël si ko waa camp ba fi ñu ko rey ak camp bi suurewul dara te boobaa léegi nag Souley rakam la ñoo bokk ndey ak baay da coo topp ba sonn chaque jour mu dem matin midi soir dafa metti dañoo dem ba sonn heure bu ñu eggee Birame Souley ñu ngi si lañ koy wax heure bu ñu eggee dossier bi ñu ngi si amuñ leen lu ñuy teg ci loxoom ba un mois passé lañ di jël ay bagages am delloo ko jël dàll Birame delloo ko jël saak bi joxaat ko jël téléphone am joxaat ko kan kon kooku noonu nangu cee leeral ak casque bi te nangu cee leeral dara te Birame am na numéro bi ko daan woo inconnu la topp nañ ko ba woowoon ko mu ne leen Birame sama nijaay la kooku loolu la leen wax te bu ne leen Birame sama nijaay la normalement Birame ñaari jarbaat la am muy sama doom ak beneen doomu rakam bi muy Maam Jaara Moustapha 6 ans la am Mamadou mi ñuy wax 7 ans la am kon ñooñu xam nga ne mënuñoo rey seen nijaay te nit doo xam nijaayam di ko rey dañoo sonn ñun. daf ci laale ndax parce que konoon buñ ko woowee moom la enquête bi rek doon topp ñu jékki-jékki ñu ne nee na rocci na piste loolu mënta nekk c'est impossible. kooku moo rocci ay piste mais loolu mënta nekk c'est impossible ndax parce que inconnu la dem nañ ñoom police bañ jot nañ ko kon ñoom war nañoo mën a doxal enquête bi mu continuer ñun bëgguñu lu dul rek mu leer ki rey Birame leer bu dee ñoo bokk ndey ak baay sax ñoo xam ne ñun ñii ak moom ñoo bokk ndey ak baay dafa metti 3 ans ñu reyaat keneen dafa metti dañoo sonn nag ñun inspi nag ñun dañoo jël suñu décision dañ ne woon ne dañuy mobiliser dem kër yaayam taali ko loolu la ñu waxoon avant ñu yóbbu yaayam loolu la ñu waxoon ñu ne bu leen def loolu yaayam mi ngi jàmmagen gii di dégg la ñuy wax du soriwul ki ñu rey Mamadou gii ki rey Birame moom ba tey xamaguñ si lenn lu leer yoon tee woon na ko mais bi ñu jàppee Moussa lañ ko bàyyi Moussa Ba moom moo ko rey yaayam dawloo ko Koungheul la doon dem Koungheul la Moussa doon dem dafa metti yaayam moo ko dawloo ndax papa moo ko wax police
mu ne ko ba mu eggee police bi ñu yóbboo papaam la ne man awma lu ma siy wax ndax parce que yaayam moo ko dawloo la tax mu ne yaayam moo ko dawloo nag su ko déggutoon du ko wax ndax parce que mooy parent am nit bu reyee nit da ngaan ko demal police nga déclaré sa bopp waaye doon na ko dawal te li mu def dafa ñaaw ndax parce que soo xeexee nit bañ yaakaar ne bàyyi nga yow nit ki ñëw këram sangu ba set changé ay yére ne maa ngi gontu ju kon yaakaar na loolu jeex na nga féete ko ginnaaw jam ko paaka nit ku la féete ginnaaw moo la yaayam nee na moom lu fii ñëw bariwul maanaam xew boobu noonu ñu ànd photo boobu noonu bu photo bi viral kër gi ñu jàkkaar loolu la mooy photo bi nga xam ne dafa viral ndax xarit du rey xarit kii noonam la du xaritam bu doon xaritam du ko rey nit du xool xaritam di ko rey nit du rey xaritam yow sa xarit dina def loo xamante ni sax lu rëy la nga sàngu ko sutura mais nit du rey xaritam loolu moom c'est impossible mënta nekk waaw kii àndandoo bu bon la te noonu la kii moom noonu la duñ ne sax àndandoom la noonu la dëmu la waaw ndax parce que lii mu def nii dafa ñaaw te yaayam kii moo nekkoon yaakaar yaayam xam nga papaam kañ la gaañu le 27 juin 2025 la papaam gaañu moom 1 an ferme la rawanteeg papaam dafa metti 1 an ferme la rawanteeg papaam le 27 bon taxawaay nekk taaw maamam wax na leen ko parce que maamam benn doom bu góor la amoon muy papaam ñaar doom yu góor la am muy moom kon loolu dafa metti na ci xol nekk taawu yaayam sonnu lool nag wax fa dëgg neex yàlla yaayam fo jigéen di sonnee na fu ko raw yaayam maamam expliqué na leen ko keroog bi ngeen fi ñëwee dafa metti mu jàppale yaayam nekkoon soutien de famille moom ki Moussa ki mu yóbbu moom xamu ko parce que soutien de famille la yóbbu yaakaar yaayam la yóbbu yaakaar famille bi la yóbbu ndax parce que mooy taawam dafa metti yorul lenn loo xamante ni yaayam a nga ne dalay lenn ne nit moom bu rey sa doom yow la rey ku rey sa doom yow la rey nga tiim yaayam rey ko sax moo gën ngay rey doomam man moom mu gëj naa kaa gis mais si même jour dañoo amoon xew suñ beneen doom baay mooy magu biram bii da doon am jabar rakam da doon am jabar si même jour woo na magam bi gu ñuy wax Binta gisee ne ko sama caabi néeg yaay laa soxla ndax parce que dama jël sama MP damay gontu ji ak sama téléphone dama koy chargé sama néeg yaay ñu wax ko fi caabi ji nekk mu ñëw jël ko dem kon kooku xeexam moom arrêté woon na ko te parce que moom xamul xeex bu xamoon xeex duñ ko rey ndax parce que kon moom dina ko sóoraale ndax ki na la bàyyeeguma la soo ko sóoraale woon du la rey te parce que moom wax na ko ndax njëkk naa jël birik non wax dëgg yàlla loolu moom fekkee wuñ ko ndax parce que waa Areba ñoo ko xam te ña ko xam nanguñ see wax te am na ñu fa fekk loolu moom ñun leeruñu ndax parce que dañoo amoon xew waaye lii moom woo na magam ñu ngi toog ay heure reer 23h ñu ne ñu jam nañ ko kon loolu lu doy waar la te dafa metti te rey gi nag dafa war a jeex te Moussa moom su génnee moom waxuma la Sénégal da waaye monde bi sax Moussa bu si doxee buñ ko gisee dañ koy rey torop Moussa fii moom dañuy rey rek la ñuy def waaw ñun nag moom lañ ci gën a rey ndax mënuñoo rey 2023 ñu ngi jooy 2026 ñu reyaat keneen dafa metti te koo rey nga ndayam rey nga baayam rey famem ñëpp nga rey. yow Fallou mii mooy ànd ak moom tout le temps. ñoo yarandoo ñoo defandoo lépp ma ak moom. moom man kay maanaam xam nga mënu ma see wax ndax maanaam ni mu mel si man quoi te cooli sax man fekkuma ko sama bundu gaala laa toog jékki-jékki dégg yuuxu yi ma daw dem seen kër ñun ma Momadou lañ jëm ma toogaat tuuti ñun ma faatu na ba tey man comprendre ba tey ay nax la ma def man góob ma sax ne sa waay faatu na moo tax man instant yii aw ma sax lu ma si wax man comme en tout cas daal am nañ métit waaw am nañ naqar daal. lan nga wax ci Momadou seen diggante. nit ku baax la xol bu rafet la yor lépp lu muy daw day xañ boppam sax ngir yaayam xam naa ko saa su ne dañuy toog mu may yedd man sama jëm bopp rek dañuy toog mu may yedd di ma jëm a jëmale ci lu baax xam ne kooku. ñu ngi koy woowee Serigne Saliou Seck waaye nag bu dee ci réseau yi ci ëpp mbay peex gi lañ gën a xam. Mbaye Pekh tey mel na ne ñu ngi fii ci dëj bi nga xam ni moo di Mamadou Guissé dañ faat ba kanam ci anam yu yéeme te doy waar lool boo ñu mënoon dikkaatal ci affaire bi ni mu demee wala yow lan nga ci xam. non dëgg fi yàlla man li ma ci wax leen lay doon muy moom mi dem tey doon na koo xam ne nii sama nit la woon waaw sama nit la woon waaw di ko ñaanal nag fii mu jëm gënal ko fii mu jógee waaw tey wax ne gis nga àddina boo ci nekkee place la boo xam ne nii boo liggéeyee la ngay fay ko ci sa bopp la yem leen loo ci mën a def ci sa bopp la yem lii rek war naa yee ñu bëri ndax tey ndaw boo doonee ndaw boo demee du nekkul ne say waajur rek lay métti day métti jeunesse bi yëpp ndax dem ak ndaw moo métti waaw te man mii di wax ak yow dama am fu ma jaar ak moom fu bari foo xam ne yàlla seede na ne
jour tabaski heure bu masaana jot nga xam ne man tabaski bu jot maa ngi tabaski sama kër Touba waaye maa ngi Mbàkke su ma masaana heure añ lay déparé fii des fois dama koy woo téléphone sax muy añ day ragg añam taal moto mu ñëw gaaree suñu buntu kër ba ma añ ba noppi ñu ànd mu yóbbu ma suñu kër seq ak man ay teraanga yeneen ak yeneen ak yeneen moo tax mbir mi bi ma ko gisee sax mi may connecté woo ba yem ci sama téléphone maanaam lu ma métti noonu mën naa ne musuma koo gis waaw musuma koo gis ci réseau métti na ma lool maa ngi ciy ñaan nag di woo képp koo xam ne nii kilifa nga te doon doomi réew mi nga taxaw ci waa Mbàkke sonn noonu lool. mel ni insécurité bi dafa bari ci Mbàkke yu mel nii dañ koy faral di dégg lu bari. maanaam sécurité bi bari na sax dëgg fi yàlla ñoom li ñuy liggéey ñu ngi war a liggéey ñu ngi koy liggéey waaye réew mi moo yàqu koo xam ne nii sécurité man jàpp naa ne sax mënutu fee doy. loolu nag li ko waral armée rek mënu ci dara seen parents yi nañ ci jàpp. seeni parents yi nañ ciy jàpp bu baax a baax leen la armée rek mënu ci dara ndax ñoom heure bu ñu xëyee ñu ngi ci terrain bi ñu ngi def seen devoir waaye ñi nga xam ne nag ñoo yor ndaw ñi waaw muy parents yi nañ ci jàpp bu baax a baax dañ xam ne yi amul benn njariñ waaw nañ bàyyi yi te concentré suñu liggéey gëm suñu bopp ëllëg ñu am suñu teraangay bopp suñu waajur du ñoo sonn bu ñëwee fii tey da ngay fàtte sax sa bopp ki génn àdduna da nga koy fàtte ndax boo gisee suñu waajur ni ñuy sonnee di yuuxu xalango ci suuf si xam ne lii dara jor ko waaw bëgg naa nag ñu jógaat ci bu baax a baax waa Mbàkke sonn nañ daal sonn nañ trop waaw ku ñuy dimbale daal ñu jël dëgg fi yàlla mu sonn nañ waaw maa ngi ci woon nag képp koo xam ne nii jàpp nga ni lii mën nga ci dara bul xaal ku ci woo sax boo ko dégg rek dawal ñëw waaw nga dimbale ñu ngi suñ Tuubaa sonn nañ lool ndax dëkk bi dëkku yërmaane la waaw dëkkub yërmaane la dëkkub Mamour Diarra borom Sam di Mbàkke lang ak Tuubaa dëkkub suñ Tuubaa bii kon yaakaar naa ne fii jàmm ak salaam rek moo fi war a dox waaw yii ñuy fawee nan ko ba amul benn njëriñ bu yii ñuy fooyee nan ko ba su ma waxee noonu loolu nag yu bëri danañ xam fa ma jëm waaw bugguma sax xam la ñuy yor di ko fooyee nu mu tudd yàlla ma ci yàlla musal waaw ñun de jàmm ji ñu nekk. am na lu ñu doon dégg ñu ne police jàppaat na fii ay xale ginnaaw loolu bi mu amee. waaw loolu information yooyu maa ngi koy dégg waaw te yooyu yëpp tamit gis nga dara gënu koo ñaaw nit génn àddina nit ñi di ko naqarlu nga ñëw ba fañ koy naqarloo nga leen di yokkaat aw naqar. waaw loolu dara gënu koo métti ci àddina waaw man leen sax jàppetuma ko ak man jàppetuma ko ak juum ak alkute laa ko yaakaar waaw ndax bisub dëj nit ñi jooyaloo ko yuuxaloo ak a ñaan nga indi fa loo xam ne nii tooñ ko ka fa jógee tooñ nga sa bopp tooñ nga ñang fa fekk yooyu yëpp nañ ko bàyyi suuf amul benn njariñ loo xam ne boo ko defee ci sa bopp la yem te musiba la lay jural doo ko baax def loo xam ne boo ko defee teraanga la lay jural mu ëpp solo. L'information fiable en un